sëñ Bamba fu sa càng gi yàgg na fa sama njaam gi yàgg, fu sa càng gi yàgg rek na fa sama njaam gi yàgg. daana wax ne kër sëñ Bamba ñaari cëre fi nekk, cërub sang cërub ngàlloo. ku jël cërub jaam nag di am cërub sang. moo tax foo dégg turu sëñ bi it dégg fa Cheikh Ibrahima Fall, ndax moo ko ñaanoon fu sa càng gi yegg rek na fa sama njaam gi yegg. loolu mooy jox gi mu jox sëriñ bi léppam, mosul bëgg dara, mosul xool dara. dégg gi mu dégg sëñ bi it cay melo. boo demee Njaañ am na naar buñ fa denc, dafa jóge gànnaar seet si sëriñ Touba bay taggoo, daal di tàggatoog sëriñ bi jox ko ay yóbbal na ko na nga jaar Njaañ, na nga jaar Njaañ. ba mu génnee dajeeg Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko lu ku baax ki wax, mu ne ko nee na nga jaar Njaañ. Cheikh Ibrahima Fall na ko doom da nga fa yàgg de, da nga fa yàgg, da nga yàgg Njaañ. fekk sëñ bi dana ko rek na nga jaar Njaañ, mu gis Cheikh Ibrahima na ko da nga fa yàgg. ndake ba mu demee fa la faatu ñu denc ko fa, moo tax Cheikh Ibrahima na ko da nga fa yàgg de, da nga yàgg Njaañ. ba demee ci armée li Njaañ yooyu fekk ko fa. loolu mooy dégg gi mu dégg sëñ bi ci bu dee melaw biir kenn mun sa gis ku mel ni cër bu rëy bi mu am, waaye dafa denc ay dayoo yooyu ak cër yooyu lépp def ko laxasaayu liggéeyal ku tedd gi ci Amadou Bam. guddeem bëccëgam musul xool dara, musul bëgg dara, lu mooy rek lu koy may ngërëmul Xaadimu Rasuul. kon ab murit dafay roy ci loolu. bokk yi ak taalibe du lu ñuy tatone, du lu ñuy yox-yoxi, du lu ñuy deng-deng. Cheikh Ibra Fall loo dégg yow ci jamono ji dégg na lu ko raw ci jamonoom te mës sa yokkat. loo dégg rek dégg na lu ko raw, mag ñi dégg nañ lu ko raw. defe naa kuy toll ci kuy ne ci ginnaaw ay réseaux sociaux di saaga la ñuy gis, waaye yeewu nit na ko doo fekki sëñ Tuuba taal néegub yaayam, nangu sa jur, nangu say soxna, nangu say tool, génn la suuf sax ngir fekki sëriñ Tuuba amatul. te mag ñi daj nañ lu ne, waaye teewul seen gëm nga gën a dëgër, teewul seen pas-pas ya gën a dëgër. sëriñ Tuuba mbirum pas-pas la. ku la ciy découragé loo ku nekk moo la war a encouragé yow. mbirum yàlla dooy caaxaan, ndimbal la nag. sëriñ bi boo xoolee ni mbiram gëndaloo ci àdduna bi, ni mbiram yaatoo ci àdduna bi, ni ko yàlla fayee lu rëy lii tege ci bët, ci ngay xam ne du mbirum caaxaan, du lu ñuy foyee. bokk yi loo mas a gis li ñëwagun te sëñ Muntaxa waxoon na ko. sëñ Muntaxa nee na li xaj ci àdduna ci mbirum sëñ bi, li fi xaj ci àdduna dana fi feeñ, li fi xaj. waaye da ngay xool tey ba muy nekk Tuuba di bind Matlabul Fawzayni di ñaan boroomam wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaat al-xams da'ban yaa xakiim. booba mbaarum ngeer la sëñ Tuuba am, dóorum ngeer a ko wër. léegi-léegi mu génne ci mbaar mi, ngar yi wër ko ba yére yi day sonn ndax ngar yi, ndax gëtt gi muy sotti ko. muy ñaan yàlla nag ma defal sama dëkk bii mbooloo mu fiy sax di taxawal jaamu yàlla, téeméeri juma ak juróom benn fukk ñu julli ajjuma Tuuba. kon gëmee nga ca ñaan gu yàlla nangul Serigne Touba. ba muy wax ci li Maahin Basiir lil Mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulul aza wal jahl wal kabad. yàlla dana ma defaral ab jàngu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne ca la njàqareeg réer ak lépp di jeex. ana demal Touba tey fekk fa université bi 37 milliards ba ko suñ Muntaxa di teg dane ba mu laal suuf, ba mu laal suuf. ba itam mu wax rek na ko yàlla di wammate nungul ko Serigne Touba bil Mustafa li banal qudus madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabad. ba muy wax mag ñi fii di ko joxañ dara noonu la mel. moo tax pas-pas li gën a mucc te gën a rëy noonu lay mel. lam waxoon keroog bi ko gouverneur woolu waatee Ndakaaru te Serigne Touba ne ko xeex bi sama ginnaaw lay doon, anamu tey wëral ci àdduna bi. demal Paris wala nga xool Europe rek ngay xool, demal ci continent yi ñaata kër Serigne Touba ngay fekk ci àdduna bi. bokk yi bërki démb rek gis ngeen netaal bi génn ci mbirum Serigne Touba. lan lay jàngale? koo xam ne bañu lay tal ci 1918
tey jii nga dem ba 2023 mu mat ab siècle nga dem ba sa nital génn rek mën a jar ay millions loolu lan lay jàngale ci mbirum sëñ Touba te téeméeri at yooyu tey jii tubaab bi mënta génne benn gàkk gëme ko ci sëñ Touba lu coow li di bari bari lu yëngu bi di bari bari kenn ku mën a indi benn gàkk wala benn tâche jëme ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul amul. kon ab murit day am pas-pas bu dëgër ak sa day am dogg gu rëy day am melow mat ci doxin woowu Cheikhul Xadim doon dox ci biir waaye doon ko dox ci bit ab taalibe bi du deng-deng ab taalibe bi du nekk murit boo xam ne ci làmmiñam rek lay wax pas-pasam sëñ Touba waaye boo ne ko xoox mu daw. ab taalibe murit dafa am ay principe ay mabadi yu dëgër yu sëñ Touba teg yoon wi ab murit day liggéey day ziyaare day joxe addiye day fonk sëriñam. léegi-léegi nga dégg ñu ne murit yi dañoo bari woote sëñ Touba dafa bari ay victoire faaw ciblé yi bari xanaa réforme moom duñ toog di xoole sëñ Touba jaar fi na la fi nekk xajut ci nit ñi naa ko def ci suuf si barkeel dellu ci nit ñi nga ne yow léegi doo ko màggal waroo waaye di gu toll noonu de yow nag bu fekkee sa suuf kenn jaaru fa sañ nga ne yow tëluloo màggal amuloo mbër mu daan fenn waaye ka daan jeewal dañuy màggal jeewal mi ngi ñëw le 13 ka daan ndar dañuy màggal 5 septembre taxaw ci kanam góornóor sànnib kabar julli ñaari rakk 45 minutes dañuy màggal ka sànnib dërëm ci géej gi Cheikh Ahmadou Bamba 21 septembre julli ci géej gi dañuy màggal julli géej gi ka dem Mayomba def fa juróom-ñaareet ñaawut gàkkut taasut mu dellu siwaat na ijaal yuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamal xalq niiraana dañuy màggal ay ndamama toll noonu ndami sëriñ bee toll noonu ay jëfama toll noonu kon pas-pasu ab taalibe du yox-yoxi ab murit day am ak dogg am yitte Cheikh Ibra Fall lu ko may lim am ci Serigne Touba nungoo jëf la Cheikh Sidi Moukhtar maam Cheikh Anta Gaawaan jaay lépp lu mu bokk ak Serigne Touba jënde ko ak taalibe moo ko may lu mu am mësta sikk sàkk ci dara ci Serigne Touba mësta dellu ginnaaw ci dara ci Serigne Touba noonu la joxe boppam xoolal barki démb sëñ Xaadim dafa agsi xoolal barki démb bi ñuy nettali sëñ Modou Rokhaya moom sëñ Modou Mamoun Darou Salaam taawu maam Cheikh Anta Gaawaan moom la sëñ Touba ne woon amul bakkaar dañ ko mbaa yàlla waaye dañuy wax sëñ Modou Rokhaya bi mu tawatee docteur yi di xool machine yi di ko xool di xool tànk yi fu nañu xool ba jël loxo bi teg ci dënn bi mu ne ko lu muy def mu ne ko ne day xool xol bi mu ne ko xol bi sëñ Touba dong nga fi nekk loolu la ko sëñ Modou Rokhaya ne ko xol bi jurul xool dara newu ci sëñ Touba képp ci nekk mbokk yi loolu mooy ak doggu loolu mooy yitte ju kawe loolu mooy yitte ju rëy mooy lépp loo am nga jaay ko jënde ko doxaliinu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul pas-pas yooyu du jeex sëñ Modou Mamoun moo jëkk a jël Daaru Salaam jël million jébbal Serigne Fallu boole ci almet tey jii dem nañ ba yegg ci jël melokaan yu dul jeex yu dul dakk 300 et quelques millions di ko jébbal Serigne Touba yoonu Serigne Touba amul dellu ginnaaw yoonu Serigne Touba yoonu jëf la yoonu Serigne Touba yoonu pas-pas la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala noo ngi tuub bu baax tey jéglu mosuma wax ci micro loolu tey anañ yaakaar maam Cheikh Anta nañu fekk seen gànna fii jox ko addiyaay borom gaawaan ku ko def da nga yokk barke maam Cheikh Anta dana waa Daaru Salaam ñëw leen jox seen gànna addiyaay ji gaaw ana murti Daaru Salaam yi ñëw leen fii jox ko addiyaay maam Cheikh Anta waaw na bari te gaaw ku bëgg a yokk rek ñëwal jox ko addiyaay maam Cheikh Anta léegi te mu gaaw waaw bismillah. jërëjëf kon loolu mooy pas-pas bi mooy doxin wi mooy yitte ji la Cheikh Mamadou Mountakha wax rek gën a yàgg gën a neex baal jët na loolu mooy li ñu war a gëm Cheikh Mamadou Mountakha li mu wax mooy li mat a gëm mooy li mat a jàpp kon noo ngi sant bokki Refane di leen gërëm ci jataay bu am solo bile ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala ngeen yàgg ko woote te lépp loo xam ne jëfes na ko ci yàlla gërëm ko nangu ko te dolli leen ci ay tawféex dolli leen ci ay ngëneel
jërë ngeen jëf yàlla na yàlla nangu liggéey bi al imam noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal di leen sant it ci yitte ju réy ji ngeen am ak dogu gi ngeen am ci liggéey Serigne Touba bii ngeen di taxawu yàlla na nu yàlla boole dimbule noo ngi nuyu Serigne Khadim Gueye mi dugg ci léegi moom it di ñaan yàlla sunu boroom gën koo dëgëral te gën koo wéral waaye gën a dolli nag yërmandeem ci sunu wayjur woowu nga xam ne bu yàggu rek la dëddu soxna Ndey Jóob ñoo ngi sàkku bokk yi fi nekk yépp nu dolli nu ko ñaanalal wayjur wu baax la woon wu woyof la woon wu yaatu la woon ku miin kër Serigne Khadim Gueye miinoon nga ko ci baax loo ko gisee la ngay jëkk seenam rek mooy bëñam doo ko dikkee sax da ngay jàpp ne ci dong yi ci kër gi la ndax ak woyof waaye nag yàlla fay na ko kon yàlla na yàlla gën ko dollee ngërëmam dolli njëggaleem ak yërmandeem ci kawam a ngi koy sàkku ci bokk yi fi nekk yépp ñaanal sunu wayjur woowu soxna Ndey Jóob yàlla dolli koy leer dolli ko yërmande noo ngi leen di balwaq yàlla nu yàlla boole dimbale di sant soppe yi fi nekk yépp sëñ Magu noo ngi leen di jaajëfal di jaale ci yow nuyoo soppe yi nekk fii ci Refane yépp sëñ Khadim Diouf moom it noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di leen jéggulu gis nañ fi léegi al oustaz Jibril Sène di sunu wëllëre di sunu xarit moom it di nit ku baax noo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare kon ngeen bal nu àq lu des ci kàddu yi noo ngi koy jéggulu bu al imam ñëwee dana ko mottali wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu